ma wax leen tey ni yaasin mel ci zaahir ba tudd fi ngeen ji mbindéef tudd yaasin sangub yónneen ya mooy yaasin ci baatin ca ngam nga ca moom mbindéef du ko xam fa yaasin wa innaka teg ala xuluqin azimin la yàlla waxoon fa suuratu noon ca yaasin walam tara qattu ayni mislu yaasin bi xalqan aw bi xulqin kenn du yaasin jikkoom dafa yéemu bind ba raw na am xel kamaalan aw jamaalan kenn du yaasin laqad faaxal xalaa'iqa ni'ma xalqan wa xulqan mustafa ma ñu tànn yaasin bindem baa sell cër yaa jot mu sempal boroom ba ko mool du cuune te kaare yaasin te gëm ba ko mool ku lóor ko sëlëm ko moo xay tabaaraka fiihu kenn du fi mel ni yaasin guddul ba ne sel waaju ko seen ne cey kaa deful ab duuñ ba tax nga ne cam ca yaasin rëyul ne fa tax ne gaa yi dox di fàngat di fàng ba mel ni mbaami tugal fa yaasin wowul ba ne koŋ tew yaramam du laal weñ sewul ba ne lam mbaxit ak a jub ni yaasin di saf kumbaliiti sew ba ne ruuj te sooful ñenantu xasab du mooy taxawaayu yaasin ku làngoog moom mu sudla ca kaw nga dib duuñ ku topp ci moom mu raw la nga des fa yaasin doxiin wa ñu def ca ràmmutu lay su kootoo te tempam baa la daadaagoo du yaasin loxoom yu sëlëb yu sell ya yàlla fuddan te waaraam yay niroog sooroori yaasin wexam yene wer mel ni butoñ yu ñuy tëj tajoor ba ko poose moo mën a ñaw fa yaasin te yónneen deexuloon wanguloon te sëggul farul xajogoon ne mel ni ku noonu yaasin wetam dafa njànde biiram sew mu xeereer la sul noo jul la xam yene laj ci yaasin ndigam la ne xiit ndigal tama lañ ko móolal te doq ga daf ni yollu ne bar fa yaasin te xar kanamam ba day saf weeru badrin jëxam ba wëndeelu far di melax fa yaasin bakkan ba ne fonn mel ni nataal ba ndar wër tuñam ya di saf batong bu ñu ferme yaasin du tafli fi suuf du ñandu du génne aw ban te lum masa génne suuf ne tërëx fa yaasin ñaqam waa daq sikki te daq ambar teraw kaafóori bun bu ni jaang fa yaasin loram waa daq suukar daq ak lem te neexe ni ndox te weexe ni soow fa yaasin gëñam ya di saf kayit gi ma yor ni melxat walaay gàcceel ne perkaal bee fa yaasin bu mas ne kàng ree nga ne koŋ tey say sumu ñaa muy melax di melax fa yaasin te sàkkalu yàlla way sama ndaay palanteer te mel ni ku yuur ju taw ci galaas fa yaasin njamal yàllaam la xànd ak jaamu yàllaam la yaasin juddu xaale du maasu yaasin kawar ga ne laas ni sooy ba ma gis fa banjul di mel-meli njañ la mel ni wurus fa yaasin tafaasam yaa nga mel ni wurus wu deewul di lër-lëri tey batar ñi ko kaare yaasin lexam yu ratax ya mel ni ki feer yu ñuy diw te yéen yene lépp mel ni ki yoose yaasin gëtam yaa ngay wandeelu ilaa jihaatin ba mel ni ku mool dolaari wurus fa yaasin bëtam ba ne baq per ba di saf ne nabbaa te moo gën a gis borom limiyeer fa yaasin di xool kanamam te gët ya di gis gannaawam xamul takk ndeer ndetaar baay leer fa yaasin su gët ya di gam gamee ka nelaw ci zaahir xolam ba di xoole kenn du fi mel ni yaasin ca tusngali xaj janaam la ko yàlla tusngal sëlëm ko ca sal sabilan naa ko yaasin te kersaga daana tax suy xool di lamsal dadaa wax ndànk tey dox ndànk yaasin barul te dërul nosul dotomul te taqul
tëleebul làmmiñam dafa wér ni yaasin cëram yaa jot te ngàngam yaa gannaawam ñu tàmpe ca xaatimub yónneen fa yaasin malaaka ya xar na dënd ba yatti yoonam raxas ko mu set ñu duy koy leer fa yaasin la nekk ci jaal jaral na ma dem Madina wa makkata marwataaki safa fa yaasin ku dem ba këram mu soppi la soppi saw tur ñu naa alxaaji ngay ku ñu baal fa yaasin ka neexoon tey ma xam ahangaari xaalis ndekoon ma ne meng dem ba ziyaara yaasin diggante ka xëy ba faf dee di dox ci doj di xuus cim ndox ba yaasin di rombi gar di nootey ñës ba jidda di tànku di dox ba bufta bi wal fa yaasin wallaay mi la jaal jaral na ma war fafal naaw woroom abiyoŋ ya sànni ma bombu yaasin ma nuur ciy niir tawet ca di tawte ay xat li nuuril Mustafa ma ñu tudde yaasin ma tabbi ci suuf ba taxta saree ni Yunus ngireeg la ma xam ca moomale jaal du yaasin li nekk ci jaal jaral na ma tey ma jaaloo te jaaloog jaal ba jeelu ci moom fa yaasin kilee jara way kilee jara nax di neexal di jox li bi dewoor ba deesu la dóor fa yaasin kilee jara woo di jox piti ceen ba duuseen te deesu la ceen ba kenn di la seen fa yaasin kilee ma jaral jihaari fetal yu naa tëf ba raw iti leer ngireeg wuti leer fa yaasin kilee ma jaral jihaari bakkan ba xam kun ba wax ju ma wax di kun fa yakuunu yaasin kilee ma jaral ma far xàngaase ay xat ba xàngale xar ma nib xàngaayi fa yaasin kilee ma jaral fa seek salma wa layla wa hindu ndax ma denc ko xam ca yaasin ayaa jal mbombe way nanu sayita bomboo malal sa yaram wi ndax nga yërëm ma yaasin ayaa jal mbombe way sa bakkan bi muuñal te wan ma sa xar kanam bi te ree ma yaasin